merci beaucoup de nous rejoindre sur Sadikh TV mbokk yi gërëm leen itam yéen ñu ànd ak ñun ci suñu programme Sadikh TV defal nañ leen ko ci ay bés yoo xamante ni yu ñu génn donc dañuy ñëwaat jàkkaarloowaat ak yéen seet si waat ki nga xamante ne nii moom mooy docteurul asrar bi di Serigne Saliou Gaye ñu gën koo xam ci wàllum asrar ak yi nga xamante ni itam yu ni mel tey jii ñu ñëwaat dalalaat ko ak Sadikh TV ànd ci équipe technique bi yëpp waaye ci biir loolu dama koy jox mu nuyoo ñu doog a xuus ci biir waxtaan wi ndax tey jii moom dalalaat naa leen jàmbaar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi ñu ngi leen di ziyaara bu baax macha allah di bég bu baax a baax ci teew gi ngeen teew ci biir kër gi macha allah. di ñaan yàlla tabaaraka wa taala mi mën a baale mu boole ñu baal. waaye it di bég loolu ci teewaay bi ngeen xam ne tee ngeen fi. incha allah taala di fas yéene tontu mboolem laaj yoo xam ne rek laaj ngeen ko incha allah taala. tabaarikalla. ayca mu ngi noonu moom nag bu ñu ko gisee rek bu ñu ko dalalee moom amuñu ci moom sago ndax dañ ko bëgg lool te it réew mi itam ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. tey jii ñu ñëw indilaat leen ay questions yoo xamante ni tey jii ci moom la ñu jëm. itam réew mi tamit bëgg nañu ko chaque fois itam dañuy xool ci suñu répertoire di gis kenn ku nekk message bi nga xamante ni soxal na la ko pour tey ñu mën ko oo laaj. yooyu yëpp bu ñu ko dajalee def ko ab tënk fas yéene ñëw laajal leen ko comme que jotewul ak yéen. waaye nag itam ci biir émission bi dinañ leen jox li nga xamante ni moom mooy numéro yi nga xamante ni mën ngeen ko jot. à chaque instant am na WhatsApp am na numéro personnel itam boo xamante ni nii ñu nekk ci biir réew mi rawatina ñi nga xamante ni mooy les Sénégalais de la diaspora mën nañ ko jot ci numéro WhatsApp bi. waaye ci biir loolu ginnaaw bi ñu nuyoontee ak moom ba pare dañuy ñëw ci benn question boo xamante ni nii maanaam lëmbe na Sénégal. ki nga xamante ni nii Serigne Saliou mooy ki tëju. koo xamante dafa bëgg raxas yaramam ba mu set. ci fànn yëpp nag. maanaam umu na tëju na. te itam lu mu yóotu du ko jot. wala itam lu mu sumb du yegg. wala itam koo xamante ni nii bu yoree xaalis sax day jàll wala du xam nan la ko mën a gérer. ba xaalis bi dem. macha allah loolu itam bëgg nañ ko lu ñu leeral lu tuuti. macha allah mu mel ni laaj nga laaj bu am solo boo xam ni mel ni. dañ koy dégg fu ne rek nit ñi di jóge fu ne di ko laaj di wax ci wàllum raxas yaram nit ki yàlla tabaaraka wa taala daf koo bind teral ko mu doon koo xam ni ba muy ñëw ci àdduna taqul amul cat kenn topp ko ciy wax ak yu baree bari kon bu ñëwee ba am fu mu toll mu dem ba nga xam ne yaramam day diis moom ci jëmi boppam ji mu doon koo xam ne day fàtte te du xam lu ko waral boole kook lu mu yor ci xaalis mën naa bari lool waaye du xam ci lan la ko dépensé day jékki-jékki rek gis ni li mu yoroon jeex na kooku laaj na ñu raxas yaramam yaram nag buñ ko dee raxas du dañ lay jox njàmpeeg saabu déedéet dafa am loo xam ni faaw ñu jox la loo xam ni day dindi mbooleem lu mu fekk ci sa yaram moo xam rab la moo xam liggéey la moo xam fas la moo xam kot la buñ la defoon moo xam cat la moo xam lépp loo xam ni day gàllankoor doomu aadama ak lu mën a doon insha allahu taala bu yàlla dogalee ñu jox la cangaay li dañ la koy jox nga sangoo ko lu toll ci juróom-ñaari fan nga koy sangoo daldi génn sarax ya ca war incha allahu taala sa yaram dana set wicc waaye nag yaram bu setee wicc te borom gaawantuwul wut mbir yoo xam ni lu ci mel ni lu mu takk wala it mu koo xam ni mënut a takk mu fexe bañ toogal ko ci suñu kurus ngir di ko ñaanal loolu fi ak demul ba loolu am ci nga xam ni moom loolu mën naa dem ba bu ci loolu amul moom ci jëmi boppam ji mën naa dem ba raxas googu mu raxasoon yaramam mën na ko di def ak di ko defaat ndax mbir yi day mujj ñëwaat nit ki boo raxasee sa yaram ba noppi rek li ngay def mooy da ngay gaawantu wut loo xam ni daf lay aar ba loolee taxoon nga di raxas sa yaram loolu dootul mën a ñëw ci yow loolu nag moom am nañ ci cangaay lu gaaw xam ni moom comme noonu ma la ko waxee juróom-ñaari fan lay doon waaye lu mu fekk ci sa yaram ak lu mu mën a doon insha allahu taala moom day daal di dañ waaw dafay daal di dañ bu baax insha allah mi ngi noonu leeral boobu am na solo waaye itam dafa am foo laal benn pàcc bi nga xamante ni nii maanaam am na ñoo xamante ni rab da leen sonal ba da leen tëj
ki nga xam ne rab daf ko sonal ba daf koy tëj. ba à un moment donné sax. parce que laaj bi laajoon nañ ma ko mais. dama ne woon tey jii. moom mooy bokk na ci sama laaj yi nga xamante ni nii ëpp na solo. ki nga xamante ni rab daf ko jàpp. di ko sonal. soit mu koy sëyloo. wala soit mu koy feeñu feeñu yoo xam ne ba mujj gi sax. maanaam mën nañ ni buntu wërsëgam sax dafay tëju. day tëju. waaw ki nga xamante ni itam. rab tamit jàpp na ko. ba da koy faagaagal. kooku nu ñu mën a def ba dimbali ko. waaw xam nga rab dafa doon lu bon loo xam ni. surtout mu doon rabub seytaane. ndax rab dafa doon mbir moo xam ne yàlla tabaaraka wa taala wax na ni rab daf daan comme mooy jinne. ndax loolu alquran moo ñu koy wax. di wax ni qul waxiya ilayya annahu istamaca nafaru min aljinni fa qaalu inna samicna quranan ajaba yahdi ila rusli fa amanna bi ba na saar ba jeexee ci li yaclama an qad ablagu risalat rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsa kulla cheyin adada. nga xam ni moom jinne dafa doon koo xam ni laataa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw dañu daan dem ba fa xalima di riisoo ñuy mën a dégg li nga xam ni moom la yàlla tabaaraka wa taala di jokkar bi ak malaayika yi. kon xam nga ni kooku moom du ku ndaw. moo tax réew mi sax parfois nga dégg fii ku naan la damaa amee jinne damaa amee nangam waaye ay caaxaan la. loolu du mbir moo xam ni nit da koy gis jëxëran mbaa mu mën koo pine ni ko toogal fii te du fa jóg. loo xamante ni nii doomu aadama yi dañ koy fowee. déedéet kenn du ko fawee fi mu ne bëriwul sax ñoo xam ni fi mu ne xanaa moom doy na waar daal daanaka da ci am loo xam ni duñ ko bëgg a tudd di ci publicité kenn. waaye dafa am loo xam ne kenn du ko fawee. waaye moom rab moom jamono yu weesu ca gannaaw doon nga dégg nit koo xam ne dafa tëdd ak njabootam daal di leen di rey. nga gis koo xam ni day tëdd ak soxnaam jam ko paaka. yooyu rab da koy def ci nit. ngay mer te doo xam lan la. te kenn du la def dara. mi ngi noonu nit ki day jékki-jékki romb la rek nga mer ko mer woo xam ni moom doo xam lan la. ñu naan dafa dikkee. mi ngi noonu. ndeke loolu rab da koy def. wala it nga jékki-jékki daanu nit nag moom am na foo xam ne nag nit ñi daan jékki-jékki daanu di say. loolu it cat dana ko def. loolu maa ngi koy bàyyiloo nit ñi bu baax a baax xel. ndax cat dana jàpp nit ba muy layi di caddi ni nga xam ni noonu la rab di def. cat dana ko faral di def. moo tax nit ñi nañuy faral di bàyyi xel bu baax a baax nit ki damay faral di wax nag di wax ni garab gum mën a doon ci àdduna ak ku la ko mën di jox nga jëfandikoo ko lu toll ci 3 fan te gisoo ak tan bàyyil garab googu. te gisoo njariñ li. mi ngi noonu 3 fan moo xam garab gi daf laa wax ni la sangoo ko fukki fan sangoo ko 2 fukki fan boo ko sangoowee 3 fan gisoo njariñ li tegal garab googu. ndax lan nga koy teg pharmacie boo fa demee sa bañ di métti wala ak loola mën di métti buñ la joxee garab nga jëfandikoo ko 1 fan 2 fan di nga gis ni tane nga. ana alquran a gën a gaaw loolu junni yoon. lii ay nit a ko defar. lii yàlla tabaaraka wa taala moo ko bind. daan ni shifa min kulli daa. kon mu doon loo xam ni moom bu feek ñi ngi koy jëfandikoo ni mu waree moo gën a gaaw mbooleem lu nit di defar. kon garab gu mu ci mën a doon rek moo xam rab la moo xam cat la moo xam lu mën a doon nit ki sangoo nga ko lu toll ci 3 fan gisoo ak tan ci sa yaram bàyyil garab googu ndax du sa garab. moom la tubaab di wax naan efficacité. mi ngi noonu. alxuraan moom mooy efficacité. xam nga bu dul dara sax temps dafa amatul nga war a jox nit ki càngaay loo xam ne day ëpp nangami fan mu koy sangoo ko lu temps dafa amatul. moo tax lu la ci nit di jox rek na doon lu efficace loo xam ne daf dalay leer ne yow boo ko jëfandikoo yàlla tabaaraka wa taala defal la ak tawfeex. ay ca mi ngi noonu Serigne Saliou Gueye la ñu àndal docteur asrar bi. moom nag ay waxtaanam dafay leer ba tellement que sax ñun du ñu doyal ci moom ndax amuñu ci moom sago. tubaarkalla ndax itam fi mu lay jaarale day dugg ci biir alxuraan. ba pare génne yoo xamante ni itam ci biir doo mën a comprendre sax ni mbir yi ndekete yegg na foofu. waaye itam ki nga xamante ni itam maanaam tey dama bëggoon as ndaw ku ci mel ni benn soxna soo xamante ni tey jii maa ngi koy bëgg dem ay waajuram ni ma yow lan nga ma ne leen man de boo dee xool man tëgg laa wala kat man tëgg yi na ngeen ma baal waaye ñun Sénégal la ñu nekk. waaye itam ki nga xamante ni nee na moom lawbe la kii nii man lii laa kii ni man lee laa ñu ñëw waajur xam nga léegi Sénégal foofu lañ toll ndax xeebaate yeeg yu ni mel
ndax waaye bëgg rek moom solo waaye ki nga xamante ni dafa ñëw tey jii indi ay rongoñam ni kat Serigne Saliou tey jii dama bëgg lii nga jàppale ma si ndax ki nga xamante nii kat moom laa nekkal bëgg naa ko bëggal boo xamante nii kat su ma sañoon du ma rëcc te it moom wax dëgg yàlla kooku daal bëgg naa ñu am nuñ ko jàppale na sa xel dal kooku dañ koy sax far jox dañ koy jox sax mbir moo xam ni daf koy jëfandikool boppam ndax mbir dana toll foo xam ni yow mi nga xam ni yaa ko bëgg dana la toll foo xam ni amaana nga dem fu ne sa poos jeex takk te nga bëgg loolu yàlla tabaaraka wa taala faj ko damay wax ni lu ma jox nit ne la bindal nangam essayé ko bala ngaa wax dara yow mi may déglu li ma lay wax bind ko te nga def ko bu fekkente ni si problème bi daf laa dal bind ko ndax lu am njariñ la damay wax ni nit képp koo xam ni yàlla tabaaraka wa taala dafa dogal nga am koo bëgg baayam bañ wala ndeyam bañ te bañ googu tegu ko fenn ci lu dul xeet jëlal sa bik wala ak kum mën a doon mi ngi noonu ak kum mën a doon rek jëlal xalima wala ak bik wala loo mën a jël nga bind yuhibbunahum ka xubbillaahi walladina amanu ashaddu xubban lillah nga bind ko fii ma tàmbalee fi ngay tàmbalee fi ma yem foofu ngay yem boo nuppee ubbi miim yi nga xam ne daf ci nekk boo nuppee nga bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni wali tusnaa ala ayni moom it fi ma tàmbalee ngay tàmbalee fi ma yem ngay yem boo nuppee nga boole ci li yaalama an qad ablagu risalati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsa kulla cheyin adada moom it nga bind ko moom it ubbi miim yi nga xam ne moo ci ne nga def ci turu ku góor kii turu baay ji ak turu ndey ji sa tur nga def ko ca kaw lii ma lay wax boo ko jëlee boole ko ak xeeru raay sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu taala doo taxaw ci kanamam moom way jur wi ni ko damaa bëgg sa doom sàngam te dama bëgg nga may ma ko mën a la déedéet est-ce que waaw mi ngi noonu boo ko defee tey juróom-ñaari fan laa la wax insha allahu taala doo dem mukk ñu lay refuser naan la diyeg la ay ca lu noonu loolu de mooy wax bu bi nga xamante ni tey boobu moo wér parce que itam ki nga xamante ni moo lay tegtal ni la yamal ma fii tey tàmbaleel ma fii loolu noonu mooy wax bu wér bi waaye ki nga xamante ni itam parce que boo déggee loolu ci biir loolu da ngay dégg ñu ni kii daf ko def dara ba tax mu topp ko est-ce que loolu noonu tamit l'islam tamit waaw xam nga loolu dinaa koy dégg bu baax a baax damay dégg ñu naan noot nit l'islam daf koy tere wala dara dégg naa sax koo wax naan nit ki boo ko noobee ba takk ko na la leer ni ab dof ngay sëyal waaye loolu amul loolu amul ndax lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defal na ko Seydina Aliyin bi muy bëgg a jël soxna Fatima yonente bi yebal ko fa bi mu demee Fatima dafa lànk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko mbir ci tàndarma tiflil ko ci lam ko ciy tifli ndax aaya beeg lépp mi ngi ci surti Yasin moom jàngkat yi ak asraarkat yi doon ko xam mu jël ko tifli ko ci ñetti yoon ni ko demal nga jox ko ba mu ko joxee daf koo nangul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana def lu xaraam du ko def lépp ndax mooy ki nga xam ni du wax ak nafsom wala laa yantiqu anil hawa du wax ak nafsom ndax bu fekkoon ne si day wax ak nafsom ba yàlla tabaaraka wa taala wàccee abasa wa tawalla an jaahu al a'ma ca ba gumba ga ñëwee ci moom di wax ak moom mu jànni ko ndax ay kilifa la doon waxal ngir convaincre leen dugal leen ci islam bu fekkoon dënn si day wax ak bakkanam wala muy nëbb dara booba wàlla kon saar boobu dana ko nëbb waaye daf ko joxe muy loo xam ni jërut nit ñi di ci kii moom xanaa ñàkk a jàng waaye bis bu la yàlla dimbalee ba nga yër téere yi moom da nga xam ne loolu moom xaraamul moom moom mi ngi noonu kon donc ki nga xamante ne nii maanaam fi mu ko faram-fàccee mooy ayul ci ki nga xamante ne ni maanaam dara lu bu fekkente ni si sëy moo la tax a jóg dama ne la defal li ma la wax waaw moom bu la sëy tax a jóg moom defal li ma la wax ñoom daaw dëgg ñoom ñu ni mel xam nga dañoo aay si affaire yooyu ñoom mooy loolu ayca ak ki nga xamante ni tey jii maanaam différence baa ngi nii mooy différence seet ak différence u listixaar sëñ bi parce que ñu bëri ñu koy laam-laame wala ñu ci moom kay dama ciy jot appel yu bëree bëri ci dimbali ñu jël moom nit ki dafa lay woo Serigne Saliou docteur nga ne ko waaw mu ni la damaa bëgg nga defal ma listixaar nga ni ko waaw mu envoyé la li mu lay envoyé toog 2 minutes woowaat la ne la foo toll nga ne ko yow listixaar nga wax ni mun la man kay damaa bëgg xaw ma si listixaar nga xam ni ñoom sax ñi nga koy wax waaye xamuñu ko listixaar mi ngi dafa am bokkuñu sax yoon
ñu ngi xaar tànqar ñi bokkuñu yoon. pour que ñi ñuy seet xam mën a xam ni listixaar ak seet bokkuñu istixaar mi ngi jógee ci al istixraaj mooy moo comme mbir moo xam ne da nga koo génne wala nga gént mbir ma bëgg a xool say mbir bëgg a xam sa mbir yëpp ma laaj ko borom bi tabaaraka wa taala mu wan ma say mbir ma xam ko loolu ci gént lañ koy gisee ci gént lañ koy gisee ñu wax la ci ni la nii ak laa waaye istixaar nag moom it du wax loo yaatu fi mu ne ak sëriñ bu mën a doon ak ku mën a doon nga ne ko damaa bëgg nga istixaaral ma mu woo la di ratatate di wax lu ëpp 3 minutes ne ko sëriñ bi jéggal ma istixaar li muy mën a wax mooy lii baax na wala baaxul yoon bi mën nga ci dugg wala mënoo ci dugg da nga am ndam wala doo am ndam seet nag mooy li nga xam ni moom mën nga maa woo léegi jox ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen bala ngaa coupé ma wax la mbooleem say mbir loolu mooy seet bala ngaa coupé boo ma mayee 1 minute ma wax la mbooleem say mbir waaye benn bu ci nekk am na qualité lenn lu ci am na qualité ndax seet daf lay mën naa laa seetal lu ëpp 5 minutes lépp di wax ci say mbir istixaar nag moom mënta weesu 1 minute mënu koo weesu ndax seet itam mën nga wax ba wax loo xamante ni itam newu ca xam nga seet dafa doon ñaari pàcc wala ñetti pàcc seet dafa lay wax lu ñëwagul wax la lu weesu wala wax la it looy dund waaye lu mu ci mën a doon ki nga xam ne yaa ngi koy seetal moom mooy xam ndax li nga koy wax wér na wala wér moom mooy xam ndax gis nga ko wala gisu moom mooy tax da ngay gis nit mu dugg ci sëriñ ba génn daane kii de mënta seet ndax gisuma waaye loolu yàlla dimbali na ma ndax xam naa ne moom du ma daal ndax moom damay wax ni jamono ba jamono daj maa fi dàq seet li moom borom Tuubaa dogal na amul faram pàcce toog naa ngeen mu wax ma loolu mi ngi noonu loolu toog naa ngeen mu wax ma ko tawarkal ay ca mbokk yi li ma leen ko waxee woon sànq yéen a ngi ci Sadikh TV ñu ànd ceeg docteurul Asrar moom Serigne Saliou comme ni ma leen ko waxee woon rek ku ko bëgg gis mbaa nga bëgg koo dégg yomb na bu fekkee yaa ngi biir Thiès ak li ko wër mën nga ñëw Medina Fall juste yoon bi jëm pharmacie Lamp Fall wala itam wala nga boo ñëwee ba ci penc mi rek boo ko woowee sax dina la jël mën nga ko woo ci 77 967 71 59 wala nga jël numéro Tigo bi surtout les Sénégalais de la diaspora yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew wala un peu partout dans le monde mën nga jël numéro bi nga xamante ni moom mooy WhatsApp bi 76 643 14 37 mën na daw mi ngi noonu sax di daw ci baawu écran bi waaye itam ki nga xamante ni Serigne Saliou maanaam ki jaaro yu may dégg jaaro yi dafa bëri mbir jaaro yu may dégg naa kéemtaan day na war loxo yi man nii dama ciy dégg yoo xamante nii sax dama naan est-ce que ay jaaro loolu dina ko def ndax dama ciy am sax ay yenn saa ay xel ñaar naan est-ce que jaaro dina def loolu jaaro buy fegal nit cat xam nga jaaro dafa doon mbir moo xam ne moom damay sawar wax ci ndax sama téléphone bu ñu ma ko permettre woon dama koy tegal la ay vocal yoo xam ni daanaka mën naa ni jaaro yi ñi nekk ci Sénégal xamuñu ko daanaka waa biti réew ñoo ko gën a xam fi mu ne mën naa la ci tegal lu ëpp téeméeri vocal yoo xam ni nit ñi dañ lay woo fi mu ne koo xam ni da nga koy fayeeku ci jaaro bi 500 000 mu def la muy def ba noppi mbir ma doy waar ca moom daf lay mujj envoyé waat xaalis boo xam da nga naan ko lu tax li fekk waxaale woon ngeen ba nga defal ko li mu bëgg moo waay wala xaalis boo xam ne moom tawarkal la waaye jaaro boo xam ni dafay fegal nit cat day ànd ak cangatam gis nga jaaro du ma la ko jox noonu rek bàyyi la nga dem déedéet damay dindi li na ci yow ba noppi bu fekkee cat la damay dindi cat li na ci yow ba noppi maanaam da nga koy raxas ba mu set raxas ko ba mu set soog laa jox li nga xam ne moom daf lay aar jaaro bi moom boo ko takkee moom lu jógewul ci Yàlla tabaaraka wa taala fi lay bay bu fekkee wàllum cat la boobu mooy jaaro cat bi waaw mais jaaro bi nga xamante ne nii mooy jaaro bi ubbi na waaw kooku it moom it dafa am lu muy àndal li muy àndal mooy dafa am cangaay geneen cangaay goo xam ne moom it day ànd ak moom cangaay lu ubbiku lay doon boo nuppee nga takk jaaro bi insha allahu taala moo xam da ngay wut visa moo xam da ngaa ne ci biti réew bëgg ay këyit ngir dellu si wala dem di dikk wala nga bëgg commerce dugg di dem ak dikk bu mu ci mën a doon bu Yàlla tabaaraka wa taala dogalee nga am ko moom say mbir day sawan baawan
bayre bi nag moom dama ko dul jox koo xam ni moom amoo gàllaaj amoo cislaay ku amul muslaay dëgg wax dëgg yàlla du ma la jox sama jaaru bayre loolu moom maa ngi koy ñaan mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan boo amul muslaay maa ngi la koy ñaan bul ma ni jox ma jaaru bayre ndax dama ci am yu baree bari yoo xam ne daanaka daf may mitti nit ki da nga koy jox jaaru bayre mu génn lu ëpp ñetti fan sama genre bi mbaboor ki topp ko su ko defee mu woola sëriñ bi fan yi nangam sama nopp bi day mitti sama tànk bi fii nangam ak nangam te daf ci am yoo xam ne daanaka dañ lay prévenir bu yàgg waaye yow yaay xam li nga xam ne noonu nga koy defee moo tax maa ngi koy ñaan rek képp koo xam ne bëgg nga ci jaaro yi moo xam surtout jaaro bayre bi boo amul muslaay dimbali ma ba bu leegsi ci man ngir ma defal la jaaro bayre ci biir loolu parce que boo nee bayre di nga faaw nga laaj aaru ci biir aaru maanaam ki nga xamante ni dafa bëgg aar boppam ba tellement que sax yenn yi ñuy gis parce que réew mi léegi toll na foofu toll na foo xamante ni ñi ni mel accident yeeg chaque jour nga dégg musiba chaque jour nga dégg musiba te musiba yi ngay dégg yëpp mën na jóge ci cat comme ni nga ko wax faram-fàccee léegi mën na jóge yi itam ci yenn yoo xamante ni réew mi parce que réew mi maanaam daal lëj na daal lëj goo xamante ni kenn xamatul loolu ñuy may tuuti ci aaru waaw mboolem koo xam ni yàlla tabaaraka wa taala dafa dogal nga bëgg a aar sa bopp def sa bopp foo xam ni nit du man ci yow dara da ngay fexe ba nga wut bitéelu verre ba wutee bitéelu verre def ci ndox ba mu fees ndoxum teen lay doon nag boo ci defee ndoxum teen ba mu fees nga bindulu benn fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin boo ko bindee benn yoon jël ko dugal ko ci bitéelu verre bi nga gas suul ko ñetti fan nga koy suul ñetti fan yooyu nga ko suul saa soo xëyee da ngay bind fatiha ak benn yaasin waaw da ngay bind fatiha bind benn yaasin bi nag day ànd ak wa iyyakadu aaya yaasin boo dugal da ngay dugal wa iyyakadu boo nuppee ba ñetti fan yi mat nga xam ne am nga ñetti yaasin yu ànd ak fatiha ak wa iyyakadu nga jël ko teg jël bitéelu verre bi la nga suuloon nga sulli ko sangoo ko boo ko sangoowee fekk ëw nga loolu def ko ndomba ñetti gaw la nga bindoon da nga koy jël def ko ndomba ñetti gaw léegi nga jël ko sangoo ko insha allahu taala boo ko sangoowee lu mu fekkoon ci yow day dañ boole kook loolee nga jël takk lu jigewul ci yàlla tabaaraka wa taala fi la lay bàyyi ak lu mën a doon ma ne loolu moom mooy bonus yu émission bi mi ngi noonu parce que loolu moom da nga ko xam nga dafa am loo xam ni nit ñi faw nga leen koy wax ñu koy def ndax jamono dafa mitti te nit ñi dañuy bëgg yenn yi waaye duñu am opportunité ñëw ci yow moo tax mi ngi noonu faw yu mel noonu nga koy partagé ngir jàmm yàlla yëpp mën cee barkeelu jërëjëf tabarkalla jërëjëf docteur Asrar moom Serigne Saliou tabarkalla comme ni ma leen ko waxee rek léegi ku ko bëgg jot mën nga woote ci 77 967 71 59 wala itam nga jël numéro WhatsApp bi 76 643 14 37 ba tey Serigne Saliou am na loo xamante ne nii nag moom moo lëmbe réew mi jamono jii may wax ak yow nii impuissance lëmbe na réew mi sonal na xale yi sonal na ñëpp surtout sax si xale yi laay gën a demal ba ci mag ñi ba ci mag ñi tamit su ma ko sañee wax waaye itam sonal na réew mi sonal na képp koo xamante ni itam yaa ngi dund parce que boo nee benn dooni ñaar sonal na ñëpp mu bëri nag ay pàcc yoo xamante nii am na ñoo xamante nii nag juste damay ñëw rek ci impuissance bu ñu paree ñu doog a détaillé xam nga impuissance dafa am mbir moo xam ne daf koy waral bari na ñoo xam ne dañuy utiliser seen loxo gis nga damay wax ni loxo bii lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def di ko laalee awram na ko leer ni bis bu demee ba tële dana jël alal ju bari def ko ci mbiram ngir mu delloo ko la nga xam ne moom la ñàkkoon lii dafa am tooke mook bii ñoo ci yem loxo yëpp dafa am tooke bu baree bari sax moo tax yàlla tabaaraka wa taala def ko muy lang
la muy laal du bari lu dul lu diis wala loo xam ne mënta ñàkk mu teeku waru koo tee moom loxo yi moom loxo ndax lim àndal dafa doy waar waaye nag mboolem koo xam ni yàlla tabaaraka wa taala dafa la koo teg ndax lépp loo gis rek natt la am na koo xam ni mi ngi sëy ak loxoom bëgg koo bàyyi te xamul nu muy def wala muy tux wala muy naan wala lu mu ci mën a doon kum ci mën a doon càngaay li ma lay jox ñetti fan nga koy sangoo benn naan nga ciy naan insha allahu taala day dañ ci yow mu dañ ba jeex yow ci sa jëmi bopp boo ko bëggee def mënoo ko def waaw moo xam da ngay tux moo xam da ngay naan sangara moo xam da ngay sëy ak sa loxo ñetti fan lañ lay jox càngaay li la nga bëgg a def boo ca nuppee doo yow pare nga ca loole mu ngi noonu impacté na xale yi tawarkal la ji bu toxut bu naanut mi ngi foowee awraam jeex na tàkk tawarkal la doy na waar impuissance bi lan ngay dimbalee waaw damay xamante ni xale boo xamante ni mi ngi toll si dugg ndaaw comme ni ñu ko waxee am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale waaw impuissance bari na ci am na ñoo xam ne itam dañuy yor seen i loxo comme ni nga waxee noonu di ko frotter ba tax li am di am kooku noo koy dimbalee waaw képp koo xam ne nag yàlla tabaraka wa taala dafa dogal nga bëgg ko bàyyi waaye nag lii may wax nag moom xam naa ni ku jàngul ngeen nga jëfandikoo ko dana xaw a jafe il fallait que mu ñëw ci moom waaw moom nga ñëw ci docteur Asrar mu xettali la doy na waar waaye nag moom ndongo daara yaa ngi fi kenn ku ne moom am nga sa kër koo xam ni yaakaar naa jàng na ndax Sénégal lañ dëkk te xaafis ak xufaas yi bari nañ fi képp koo xam ne yàlla tabaraka wa taala dogal na loolu ci yow da ngay jël sa tur nga adat ko mu jox la chiffre boobu mu lay jox moom ngay jël bind ko ihdina siraatal mustaqim boo ko bindee ihdina siraatal mustaqim nga jël ko sangu ci ñetti fan naan ci ñetti fan insha allahu taala boo ko defee yàlla tàggale la ak mboolem loo bëgg a tàggul ci lu bon te lépp lu yàlla tabaaraka wa taala di tere rek nit ki bëgg a tàggoog moom moo xam da ngay njaaloo moo xam lu mën a doon insha allahu taala boo ko defee yàlla tàggale la ak moom est-ce que ba tey ci bi nga xamante ne nii bii moom dama koy may ñi nga xamante ni mooy tout tànk yi nga xamante ni mooy ñu jigéen ñi jamono ji boo dee xool taux bi nga xamante ni xale jigéen ñi ñu ngi koy wan lor xale yi nga xamante ni ñooy doogu dugg si biir àdduna bari na lool man dama xamul ci ñàkk tey sa bopp la wala ci la nga daal parce que loolu daal yéen na ma trop ma may ko xale jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo toll si digg àdduna bi di kii jaaxal na ma lool doy na waar xam nga dafa am loo xam ni nit ki nga xam ne moom dafay xam nga daf ci bëri loo xam daanaka dee su ko mën a wax ci écran waaw ndax dafa doy waar waaye képp koo xam ni bëggoo nef ndax nef mooy tegale ay doom képp koo xam ni bëggoo nef da ngay wut lëkk waaw boo amee lëkk nga fexe ba lottal ko toj bopp bi jël yuur gi gis nga yuurug lëg moomee li may wax nag moom bëgguma mboolem koo xam ne rek da ngay mooy yàlla moom lëg mooy ñambar nga di ko def moom ñaan ma ko yàlla képp koo xam ne moom da ngay mooy yàlla képp koo xam ne da ngay mooy yàlla maa ngi lay ñaan lii bul ko def maa ngi la koy ñaan képp koo xam ni bëggoo nef muy tegle ay doom da ngay jël yuurug lëg boo tojee bopp bi jël yuur gi fexe ba mu congelé nga def ko ci mbuus fexe ñu ëwal la ko waaw nga takk fii yëg mi ngi ci seen digg ci boy sëy doo war na lor mukk waaw moo xam nga doon gone nekk ci gumuk sëy bëgg a sëy te yàlla tax waaye sa âge permettre la nga am tut tànk wala nga am feebar bu tax mënoo am tut tànk wala yu demee noonu sëy moom mënta ñàkk ci doomu aadama jëlal lii nga def ko waaw moom li may wax nag moom kenn ku ne mën na koo essayer insha allahu taala moom ñëpp moom tawarkal li ma ci ñaan nag mooy mboolem koo xam ne nga mooy yàlla maa ngi lay ñaan moom nga bañ ko def bu ko def tawarkal la yow mi may seetaan bu ko def tawarkal la ñu dugg ci wàllu papier yi ndax jamono ji may wax ak yow ni surtout les sénégalais de la diaspora am na ñu fa bari ñu fa nekk ñoo xam ne ba tey amuñuy këyit ki nga xamante ni nii à chaque fois moom mooy jug di dem ci ambassade yi même sax am na ci si biir réew mi ñoo xam ne bëgg nañu tukki waaye ñoom pour ñu yombal seen i këyit day jafe pour ñu yombal seen i këyit xam nga kenn ku ne dafa am loo xam ni day yombal say mbir nit ñi dañoo war a tàmm
di saraxel seen bopp ci lu dul ñu leen di wax saraxel nangam moo gën ci yow dee ko saraxe ndax sarax dafa baax. sarax même boo xamul sarax bi gën ci yow yow del saraxe ndax sarax day fanq te la muy fanq lépp nit mënu lu ko tuddal ci lim la nga xam ne it moom la sarax di xëccal lépp nit mënu lu ko tuddal kon nit ñi nañ fonk sarax beneen ba ci topp mooy képp koo xam ne dangaa bëgg ay papier ak papier bu mu mën a doon ak dëkk boo ko bëgg ak fu mu mën a doon ak képp koo ko mën a yor li may wax nag mboolem koo xam ni bëgg nga koo def da ngay fexe ba sangu farata ba noppi julli ñaari rakaa boo jullee ñaari rakaa heure boo ko jullee baax na nga jël sa passeport téye ko daal di wax tosh la mu shahsamu daf di talsam boo xam ni moom ummu Muusa ci la bokk dafa bokk ci turi ummu Muusa yi lu mënta xëcc alal sax nit ki bu ko bëggee di wér de lii 1111 wala nga jël ko bu fekkee mën ngaa adat sa tur ak sa tur waajur bu jigéen daal di koy multiplier par 7 wala nga multiplier ko par 9 insha allahu taala daal di liggéey lii juróom-ñaari fan laa la may juróom-ñaari fan moom ak foo mën a ne moom daanaka la ca war lépp mun ñu wax waaye xam nga parfois sax damay dégg waa Italie parfois ñu lay woo nan la jamono ji du jamono joo xam dañ ciy maye këyit waaye nangam yàlla tabaaraka wa taala bu bëggee dara ci nga am ko amul jamono saa su mu ko bëggee rek saa moom jamono joojee moom da daal di am nit nag moom nit ñëpp nañ ñoo ci bokk yam nañuy wakkeerlu ci yàlla tabaaraka wa taala te bañ di bàyyi xel ni heure sàngam kenn du ci def nangam déedéet yàlla tabaaraka wa taala kenn du ko tënk ci heure surtout nag boo ko ñaanee ba noppi da ngay wakkeerlu te am xel mu dal ni dana nangu sab ñaan waaye insha allahu taala lii ma wax ni képp koo xam ne jël nga sa tur ak sa tur waajur wu jigéen nga adat ko mu jox la chiffre boobee nga multiplier ko par 9 wala par 7 jëfandikoo ko juróom-ñaari fan kenn du la tee am papier boo bëgg insha allah ñu dugg ci wàllum sarax ndax presque boo dee xool xaajal nañu émission bi tawarkal ñu dugg ci wàllum sarax yi ki nga xamante ni tey jii moo bëgg place bu yaatu wala ci moment bi ñu nekk sax bi nga xamante ni nii ñu ngi dëgmal ay élection nan la ñuy def pour nga dimbali kooku pour que mu mën a xam ban sarax la mën a war a mën a utiliser pour li mu bëgg mu mën ko am. waaw xam nga dafa am mbir moo xam ni nit ñi bokkuñu yam nit ki kenn ku ne dafa am biddiwoom ñi am seen rawxaan ak yeneen nit bu fekkente ni si dafa bëgg a xam lan mooy saraxam faw day jàng lu ñuy wax adat te jafewul parfois sax nga dégg ñu naan diw dafa mën a adat waaye adat du xam-xam mi ngi mel ni nga dem ci école primaire bi naan gone gee moom multiplication daf ko mën loolu am na foo xam ne boo fa demee moom loolu du xam-xam daal du xam-xam ndax lu terre à terre la xam-xam tàmbaliwu fa ndax lu terre à terre la waaye damay wax ni mboolem koo xam ne bëgg nga ko fexeel ba fekkente ni si yàlla tabaaraka wa taala dogal na nga mën loolu da ngay jël sa tur ñetti chiffre ya ca njëkk wala ñetti chiffre ya ca mujj comme ya ca ëpp bokk ci lim bi boo ma woowee ni ma docteur chiffre sangam ak chiffre sangam laa am boo ma ko woowee ma wax la sa sarax waaye it damay joxe di wax ni ki nga xam ne day wut moo xam visa lay wut moo xam ay këyit lay wut moo xam day xëccoo moo xam lu mën a doon dafa am sarax yoo xam ne yii boo ko defee yàlla tabaaraka wa taala du la xañ da ngay jël lu ci mel ni xorom nit ki feeg yaa ngi xëccoo saa soo xëyee nga saraxe xorom insha allahu taala la ngay xëccoo da nga ko am donte junniy nit lañ bu ni woon kenn ay am insha allahu taala yow moom doo ñàkk waaw yow moom doo ñàkk bu fekkente ni si da nga nekk koo xam ni da ngaa bëgg ak ubbiku politiciens yaa ngi lay dégg de mbaa duñu xëy suba di ay saako moom kay tawarka la moom képp koo xam ne rek képp koo xam ni yaakaar naa jamono ji ñu ngi ci élection yeeg yooyu noonu képp koo xam ni yàlla tabaraka wa taala dogal na ngay xëccoo moo xam mairie la lu mën a doon fexeel ba
saa soo xëyee nga saraxa xorom. ba nit ñi duñu xëy suba jëbale ci marché yi. moom tabarkalla képp koo xam ne yaa ngi koy def insha allahu taala yàlla tabaraka wa taala du la xañ loolee. beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa bëgg wërsëg wu yaatu ni muy def mooy day faral di saraxe ñebbe fii nit ki mi ngi koy saraxe yàlla tabaraka wa taala du ko xañ wërsëg. ki nga xam ne it moom dafa nekk koo xam ni toogul ci benn place bu tayee mi ngi États-Unis bu subaa mi ngi Sénégal bu ginnaaw subaa mi ngi bërëb sàngam bëgg it ay mbiram gën di gaaw boole ko gën di yomb ni muy def mooy day fexe ba puwaawam mu koy génne ci ceeb waaw di ko saraxe ci ay kilo ceeb di ko saraxe loolu képp koo xam ne yàlla tabaraka wa taala dimbil na la ba yaa ngi koy def moom li nga bëgg danga ko am insha allahu taala. nit nag moom ci jëmmam même bu xamul ay saraxam dafa war di saraxe ndax sarax li muy def lépp làmmañ mënu ko tudd ndax dafa bari te dafa yaatu. fi muy mujjante ak yow mooy dañ leen question bi jamono ji ñu may wax ak yow nii kër yi rëb na lool maanaam njaboot gi tas na lan ngay may nit ñi nga xamante ne ñoo bëgg juboo doon benn dangay gis ku bokk ndey ak baay di xiiroo ko ngaayoo wala nga gis jëkkër ak jabar ñii xiiroo ko ngaayoo wala nga gis kër goo xamante ni daal kenn jubawul waaw kay xam nga kër gu kenn jubawul ndey ne fa bàyyi ne fa mu bëgg mu am ay soxna yu bari mu bëgg ñëpp juboo moom bàyyi ji ni muy def wala moom ndey ji ni muy def mooy day sangu farata bu sangoo farata daal di jàpp bu sangoo farata ba noppi day wut bool bu mag bool bu yaatu mu taxaw ci ci biir bool bi waaye boobaa day fekk mu raxas ay tànkam raxas léppam ba mu set wicc bu ko defee noonu mu daal di jàpp benn njàpp li lépp day delluwaat ci bool bi mu jël loolu boole ko ci añ bi nga xam ne moom la ñëpp te lekk moom mbir mi donte dafa amoon ay microbe bu tàngee microbe yooyu day dañ waaye bu ko jëlee loolu daal di koy def ca añ ba ñu sóoree ko wala xaw ma rusi xaw ma am na nu ko jege ñu defee loolee bu ko defee ba mu bokk ci añ bi nit ñi lekk ko insha allahu taala képp koo xam ni lekk nga ci ni ceeb di danqalowee noonu la xol yi mel xol yëpp yàlla tabaraka wa taala da leen tàppe insha allahu taala. tey moom émission bonus la parce que ñu ngi ci wax ci ay njëriñ bari na macha allah waaye itam dañ leen di rappeler que ni docteur Asrar la ñu dalalaat tey mooy Serigne Saliou fii ci Sadikh TV waaye itam dañuy joxewaat adresse bi ba tey mi ngi daw noonu ci baaw écran bi Medina Fall la fii ci Thiès yow mi nga xamante ni yaa nekk biir réew wala biti réew itam boo ko bëggee gis wala nga bëgg koo dégg mën nga dem Medina Fall watu pharmacie Lamp Fall bi foofu sax mooy gën a jege boo ñëwee ba ci pharmacie Lamp Fall bi rek boo ko woowee rek mën nga ko jot ci 77 967 71 59 wala itam yow mi nga xamante yaa nekk biti réew mën nga ko woo ci 60 ci mën nga jël sax WhatsApp bi ci 76 643 14 37 itam Serigne Saliou ñu ngi ci njeexitalu émission bi tawarkal la lan nga bëgg lan laa la laajul loo xamante ne nii war nga ko mën a leeral te internet yi ñuy seetaan waaw bokk na ci li ma bëgg a leeral muy nit ñi nañu bàyyi xel seen jëmm nit nag moom amul lu dul jëmmam ndax boo dee liggéey ay millions te sa jëmm defarwul na la leer ni la nga bëggoon lépp mënatoo koo am ndax sa jëmm defarwul ba ci topp mooy nit ci boppam bu fekkente ni si da nga bëgg ak yaatu da ngay jéem a yaatal sa xol te doon koo xam ni da ngay yéene ñëpp jàmm ndax nit ki bu fekkente ni si da nga yéene ñëpp jàmm du tax ñëpp am jàmm waaye yow ci sa jëmmi bopp yàlla tabaraka wa taala dina defal jàmm loolu lay jéem a bàyyiloo xel ñëpp rek di jéggalu bu baax a baax macha allah tabarikalla lan ngay tàggoo si kàddu bu mujj en même temps aussi ñaanal ñi nga xamante ni tey ñoo ñu dalal fii muy waa Sams Prestige itam tey saal bu yanji bi ñoo ñu dalal tabarikalla donc nga bàyyi waa leen xel waaw Sams Prestige moom insha allahu taala moom ca kaw ca kanam insha allahu ndax
moom nit bu fekkente ni si yàlla tabaaraka wa taala dafa laa dimbali nga yaatu comme ni ma ko waxee rek yaatu xol nit ki boo ko amee rek faaw mbiram yëpp day yaatu waaye insha allahu taala li ci kanam raw li gët di jéglu bu baax tey di leen sant bu baax ci teewaay bi ngeen def di wax wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ay mi ngi noonu jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni itam yéen ñi seetaan ay lu nuyoo nag day tàggoo waaye balaa ñu tàggoo dañuy nuyu waa Shamsu Prestige ci dalal bi ñu dalal fi waaye itam di leen kontaane waat bu baax a baax sans oublier aussi tamit l'équipe technique bi nga xamante ni ñoom la àndooloon ñoom Daouda ak ñoom Serigne Saliou beneen bi ak ñoom Serigne Sarr ak Baara ak ñu ni mel ñoom ñëpp ku lim jub gars yi ziar naa leen bu baax kontaan nañu tamit aussi tamit ci liggéey bi yaa ma gën a ak mujja moom itam dama koy fàtte waale moom itam mu ngi ci wet gi waaye itam liggéey bi rafet na waaye cant ngërëm day ñeen ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo toogoon tam di ñu seetaan waaye itam comme ni ma leen ko waxee rek mën ngeen ñu carte tamit suñu plateforme digitale fi nga xamante ni moom mooy YouTube ak yu ni mel waaye itam di gërëm ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo ci jàpp parce que du benn nit kese Fes ni Mes tamit dañ koy def rek waaye télé bi day continuer yi rek di dem ak yeneen programme ci beneen numéro Asrar jaajëf